ñami barke mbay wu dagan Serigne Modou Asta rek a gën yàlla dolli jërë ngeen jëf mbokki àdduna ak li ci biram noo ngi leen di nuyu baax di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay. Troisième Modou Mbacké Marmara distribution de matériel industriel Modou Mbacké Marmara képp koo xamante ni bi yittewoo nga loo xamante ni bi dafa jëm ci wàllu matériel boobu nga xamante ni bi moo di industriel woowal ma Modou Mbacké Mar fu mu nekk Anne Maris immeuble Ardan en face Ecobank bi Modou Mbacké Mar ànd ak njaw ñu xarañ sawar mën li ñuy def te bëgg ko lool numéro téléphone ba 221 33 832 24 72 wala nga woote ci 33 832 17 64 ak Modou Mbacké Marmara lépp mën a nekk fépp foo xamante ni bii bëgg nga ñu yóbbul la ko ci Sénégal ak àdduna ak li ci biiram jokkool ak ñi nga xamante ni bii ñoo di troisième Modou Mbacké Marmara distribution de matériel industriel Anne Maris immeuble Ardan en face Ecobank. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu maasa ñu ko defal di yëtal ci nuyoo bi ak ñaan gi ak Cheikh Mahamadul Muntaqa di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu dolli ay tawfiixam dolli ak wéram ba lépp loo xamante ne naal na ko fas ko yéene liggéeyal islam rek suñu borom defal ko ci mu am ci lu kawe njortam te mu ànd ko ak mboolem jullit ñëpp mbokk yi noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi dëkkee ci biir réew mi ak beneen réew buñ mën a nekk ginnaaw nuyoo boobu nag mbokk yi ñuy ziar tamit mbokk yi nga xam ne ñooy safoo seen bii di Nourou dareyni bélair fuñ fi mën a nekk ñoom it ñu ngi leen di ziara di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax bu ko defee mbokk yi ñu fas yéene dikk ak yéen ci suñu jataay bu njëkk ci ndogu Nourou dareyni nga xam ne dañoo bëgg di ko baaxoo di ànd ak yéen rek incha allah saa bu waxtu wi jotee ginnaaw dog rek nu ñëw ak yéen ci jataay bi nag dañ ciy waxtaan ci diine comme niñ ko defee woon ci annonce bi waaye itam ñu xam ne émission la boo xam ne itam dañ ci waxtaane jëmmi weer wi muy weeru koor waaye di ci waxtaane itam jëmmi sëriñ bi muy Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mu mel ne suñu premier numéro dañ koy jëmale ci Serigne Touba radiyallahu anhu ak weeru koor muy Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba wa Ramadan muy Serigne bi ak weeru koor mu mel ne nag kon jataay lay doon boo xam ne das koy commencé ak yéen ba fuñ ci yam tey rek mu nekk premier numéro suñ delsee ba ni ñuy amee 29 wala 30 ci numéro yi incha allahu rabbi tey nag dañu koy commencé rek comme ni ma ko waxee ci Serigne bi ak weeru koor. incha allahu rabbi kon bu ko defee mbokk yi mu mel ne ni ma ko waxee woon ci muxaddama bi rek muy kon niñ koy waxtaanee tey niñ fas yéene commencé suñu jotaay bu njëkk mooy waxtaan ci ku tedd ki ak weeru koor muy Cheikhul Khadim wa Ramadan su ko defee nag incha allahu rabbi ñu daal di wéyale fuñ ci toll rek ba tomb booba jeex ñu jël beneen tomb waxtaan ci ba ni koor gi jeex incha allahu rabbi mu mel ni sëriñ bi buñ ko tuddee rek day mel dañuy tudd lépp bu mënee lépp nag mooy jëmmi yàlla ji rek ndax boo tuddee sëriñ bi rek da ngay tudd yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax léppam dafa delluwaat ci yonente bi léppam dafa jeex ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye yonente bi itam kenn ku ne xam na ni léppam dafa jeex ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala kon yëfi sëriñ bi wala mbirum sëriñ bi mooy mbirum yonente bi te mbirum yonente bi mooy mbirum borom bi subhanahu wa taala loolu laa jubloo leeral mu mel ni kon noonu ma ko tartibee rek noonu laa koy wéyalee itam ci waxtaan wi muy waxtaane jëmmi ku tedd ki muy sëriñ bi waxtaane itam ni mu fonke woon weeru koor ak weeru koor solo si nga xamante ne am na ko mbokk yi ñu xam ne itam weeru koor weer la boo xam ne yëmut ak weer yi ko jiitu li ñuy tedd waaye du yem itam ak weer yi nga xam ne ñoo cee topp kon nit ki doomu aadama bi war na koy bàyyi xel bu baax doon na doy ci borom bi subhanahu wa taala wax ni Ramadan lii maanaam weeru koor maa ko moom sama weer la firiwul ni itam borom bi moomul yeneen weer yi ndax yàlla borom subhanahu wa taala moom lépp suñu borom subhanahu wa taala moo ko moom lu am rek ci ak amam la nekk
lépp looy gis ba man cee teg loxo rek suñu borom bi subhanahu wa taala wala nga koy xalaat ci sa xel wala loo munta xalaat sax xamal ni borom bi subhanahu wa taala mooy ko koy amal bu dee lu munta ñàkk tamit mooy koy tax mu mën a ñàkk koo koy borom bi subhanahu wa taala mu mel ne doon na doy ci ni mu tudd ko moom ci màggam gu sell googu moom borom bi subhanahu wa taala mu wax ni weeru koor weeram la doon na doy kon ci loola rek nit ñi fonk weeru koor jox ko gëdd jox ko cër waaye doon na doy itam ci shahru ramadan lazi unsila fihi alquran mu mel ni kon bu fekkente woon ni loola rek doyoon na ci ni suñu borom subhanahu wa taala ci la ñu wàcceel suñu téere bii nga xam ne mooy alquranul karim nga xam ne téere la boo xam ne lu yàlla bind moo ci gën a tedd moom alquran nga xam ne dañuy wax ni sax am na ci borom xam ne dañuy wax ne sax bu ñuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ngën gi mbindeef duñ ci boole alquran ndax dañuy wax ne alquran moom bokkul ci mbindeef yi waaye day mel ni dafa bokk ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala ci leer yi borom bi subhanahu wa taala ci la bokk mu mel ni kon loola lu bata bàyyi xel la kon téere bu tedd boobu nga xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne la si unsila fi alquran ci laa ko wàcce ci biir weeru koor laa ko wàcce mu mel ni itam ci biir weeru koor woowu itam suñu borom bi subhanahu wa taala defal nu ci guddig laylatul xadar nga xam ne guddi la goo xam ni suñu borom bi subhanahu wa taala def na ko mu wecc ci junniy guddi moo gën junniy guddi genn guddi goo xam ne moo gën junniy guddi ñenn ñi wax ni moo gën junniy weer waaw inna ansalnaahu fi laylatul xadr wa ma adraka ma laylatul xadr xayrun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha mu mel ni kon loola tamit doon na doytal sëkk ci ñu fonk weer wi ngir li nekk ci biir waaye alxuraan jooju ma tuddoon nga xam ne suñu borom dañ ko wàcceel ngir mu nekk yërmande ci ñun rahmatan waaye nekk itam ci ñun di ñu teg ci ak njub di ñu wan ak njub xuddan linnaas maanaam mu doon loo xam ne day teg nit ñi ci ak njub di leen wan lan mooy dëgg-dëgg yoon wi nga xam ne mooy yoonu yàlla borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi loola doon na doy sëkk ci weer bu ñëwee ñu koy waajal ci lu gën a tedd ci suñu bopp lu gën a tedd ci suñu jëmm yi lu gën a baax ci ñu defal ko borom bi subhanahu wa taala muy gën a di ko gën di wéetal di gën di sellal jaamu yi ñu koy def ba pare di ci ànd ak farlu di gën a fonk naafil yi nga xam ne da cay dolli ko muy loo xamante ne day dolli ko ci liñ doon def jaamu yàlla yi ñu doon def farata yëpp ñu gën koo sellal ba noppi nag di ca toftal yeneen yoo xam ne dañ koy def suñu borom diñu ci fàggul ëllëg loo xam ne ci weeru koor rek lañ ko war a mën a amee mënuñu ko amee feneen fu dul ci foofu kon mbokk yi loolu su amee su ñëwee dëgmal si wala ñu tabbi ci biiram loola das ko war a waajal mu mel ni nag bu ma tànnee sëriñ bi def ko mu nekk premier numéro ñu war a waxtaan ci moom mu nekk suñu première jataay yi sax laay wax ndax du mën a nekk ci benn jataay kon loola la koy waral mooy fonkeel gi mu fonkoon weeru koor nga xam ne mosuñoo gis ku ko fonke ni mu ko fonke ak cofeel gi mu amoon ci moom nga xam ne mosuñoo gis ku ko soppee ni mu ko soppee ginnaaw yonent bi alayhi salaam loola nag moo tax ñu jël ko moom ku tedd ki nga xam ne mooy jaamu yàlla bi nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi alayhi salaam di jëwrinam te yonent bi sàkk woon ko ci borom bi subhanahu wa taala moo waral ñu jël ko mu nekk suñu premier numéro suñ ko jëlee mel na jëlal nañ ko jullit ñëpp ndax Cheikhul Khadim moom jullit ñëpp la Sëñ Tuubaa ñëpp a ko bokk waaw Sëñ Tuubaa ñëpp a ko bokk kenn moomu ko mu ngi noonu kon ni ma ko waxee woon rek ci door bi mooy dañuy waxtaane kon jëmmi ku tedd Serigne Touba ci boppam mooy kan ci tënk rek ndax xam ne mënuñu koo wax mënuñu koo xam la itam lott nañ ci suñu xam-xam lott na ci téere yi lott na ci waaye itam day am lu néew luñ ci xam la rek loo xam ne dana mën a doytalu ci ñuy teewlu mën a xam kan mooy ku tedd ki bu ko defee nag ñu soog a ñëw nag ci biiram moom ci jëmmam naka la doon dunde ak weeru koor waaye itam weeru koor ci jëmmam mu mel ni kon loolu lañ fas yéenee dugg tey mu nekk suñu première jataay incha allahu rabbi kon a cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu dañuy wax tuuti kon ci ak dundam ak meloom soog a ñëw nag ci digganteem ak weer wi sëriñ bi radiyallahu anhu xëy na kenn umpalewu ko waaye fàttali dong lañ koy def daan ni ñu xam ni mi ngi ganee jamono moom sëriñ bi ci Mbàkke Bawal ci atum 1200 ci maanaam ci gàddaayu yonent bi alayhi salaam 1270 tolloog 1853 mu nekkoon jëmm ju sell moom sëriñ bi jëmm ju sell joo xam ne yàllaa ko sottal mu teel a sotti yàlla borom subhanahu wa taala
moo ko tànnal boppam moom sëriñ bi def ci moom mbooleem li nekk ci moom mu sotti lool moom sëriñ Tuubaa. Sidi Ahmadu Diisu dafa wax ne jëmm la joo xam ne suñu borom dafa sotti mbooleem lu du taar ci jëmmam moom sëriñ Tuubaa mbooleem lu du taar léppam dafa jag léppam dafa rafet léppam dafa jag léppam dafa yéeme itam. xar kanamam googee da doon xar kanam boo xam ne gu taaru la woon te rafetoon lool te jekk lool. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari daf daan wax ne xadiisuka lii kahsun min al xamri mutribun wa dikruka saxdun fi lisaani mutayabu wa wajhuka badrun isa mattalaytahu tabarrada akbaadi allati tatalahabu. mooy saxar kanam gi daal yow Cheikh Ahmad Bamba dafa mel ni weer wi wala anta ajmalu min si nimmaari sama yaa dàq weer wi sax ak jant bi. waaye su ma lay xool mboolem mettit wu nekkoon ci sama xol man Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ak sama xol bi nga xam ne day tàkk di jëri ak ay mettit ak i njàqare day sedd guy ci gis gi ma lay gis yow Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax na lu bari ci diggam ak sëriñ bi ak cofeel gu rëy gi nga xamante ne moo nekkoon ci moom nga xam ne day feeñ ci ay mbindam noonu la nekkee woon itam ci mbooleem mag ñi àndoon ak ku tedd ki. Sidi Ahmadu Diisu moom moo waxoon léegi nga xam ne melal na ko wax na ne kàddoom kàddu gu neex la woon moom sëriñ bi gu suufele itam la woon ay jukkoom itam dafa rafetoon lool mu nekkoon jëmm ju tuuti ci saayir njoolul woon ba ëpp nag waaye gàttul woon itam ba dig ndaama waxtu wu nekk itam da daan génne xet gu neex ci jëmmam moom sëriñ bi foo ko jegee rek xetuk misk wala sikki daf lay daal di xeeñ. wax nañ ne dawul julli mukk moom sëriñ bi lu mooy ne dafa tuuroo bitelub sikki soog a jublu ci julli bu mosaa di toogee itam xibla la daan jublu muy penku. ay yére mi itam da daan doon yére yu mag rawatina loxoy mbubb yi daf ko daan ëpp waaye yére yu ñagas la daan doon itam yu weex tàll moo ëpp ci lu mu daan sol. mu nekkoon jëmm joo xam ne léppam moom Serigne Touba ci kattan la ko daan defee bu mosaan di wax allahu akbar ci jàkka ji ñëpp a koy dégg ndax doole la ko daan defee bu mosaan di sujjóot itam noonu la ko daan defee bu mosaan rukkoon itam noonu la ko daan defee ak tàyyel mosu koo jegee moom Serigne bi. mu nekkoon jëmm joo xam ne wax nañ ne bu mosaan di dox kum àndal moo lay raw ngir gaawaayub dox ga waaye nag dox gi li muy gaaw moom Serigne bi du yàq dara ci ak wegeelam akuk dalam mu doonoon gawar goo xam ne itam ku mënoon a war fas la. ba naari gànnaar yi jamono yam fa nekkee woon dañ daan yéemu ci sëriñ bi ni mu nekkee woon gawar ak ni mu mën a wareew fas ak ni mu gaawee ci yor fas mu nekkoon koo xam ne itam du wax ay larax waxam jëpp daal digle lu baax la ak tere lu bon moom sëriñ bi gaawoon a tontu lool ci lépp loo ko laaj te tontu lim lay tontu itam day jub xocc dëppoo la nga doon laaj mus la tiim ci ak dundam lu mooy benn yoon loolu la Cheikh Mouhamadoul Bachir wax. waxtu wu nekk jàpp la daan def ba mu mosaa di jàpp itam dara du ko tee mën a jàpp suñu borom nattoo woon na ko moom sëriñ bi ay xeeti wéradi yu bari ci aw yaramam waaye lim ko daan dal du tee muy jàpp sëñ Basiru dafa wax ne am na taab goo xam ne mosoon na koo dal moom sëriñ bi gu metti goo xam ne da doon sotti rek deret yu bari di ci génne waaye ba mujj maanaam der bi dafa mujj xar ba kenn gisatul lu bokk ci der bi nga xam ne lu xonq cur ngay gis mu yàpp yaramam rek waaye teewul sëriñ bi da daan jàpp taab gi di ko bomb ba nga xam ne boo ko ña ko doon fekkee day mett ci ñoom mel ni loxo bi saxul ci moom fekk moom sëriñ bi da ci daan teg di ko wax naan ko yow loxo bii de moo xam yaa ngi génn deret wala dët wala nga wér lu la neex defal waaye man jaam la bu yàlla digal ma jàpp faw it ma jàpp rek. naka noonu itam julli gu nekk da ko daan jàppal moom sëriñ bi da daan wax ni man du ma jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada itam daal di wax ni ndax xam ngeen lan mooy seeli diine Cheikh Abdoul Basir moo ko nettali tekk ni seeli diine mooy mel na njàpp nga julli ci ñaari julli farata naka noonu it ku bari woon lu muy woor la dawul dog daanaka moom kooram moom sëriñ bi bu mosaa woor ba ngoon jote itam dawul dog lim daan doge kooram ak lim daan lekk ci guddi gi yëpp du ëpp daanaka benn tibbub baraay ak ay xeeti maanaam lekk yu demee noonu rek ndax maanaam am ndox itam daw ci weesu bu mu saan a dog woor ba ngoon jot ba mu dog bay naan daw ci weesu ñetti guuxi ndox daanaka ñetti guuxi ndox wuute naag ku demee ni sëñ Maxtaar Sarr mi ngi ci daara ji di ma diglu moom nga xam ne xam naa ne bu dog jotee day daal di song frigidaire bi rek wala mu song soo ndox bi rek jël ci ndox mu sedd mi ba fa mu toog du fa mën a jóg daanaka bu fekkente ni kii na sax timis gi sax daanaka xam naa ne da koy boole géegi rek ndax xewlu gu bari gu mi def
kon wuute woon naag sëriñ bi moom nga xam ne moom dawul weesu ñetti kaas wala ñetti kaas mën nañoo wax ne wala ñetti kaas wala ñetti guuxi ndox rek yoo xam ne moom la daan dëgërloo saa bu musaana woor te dawul dog kooram daanaka bu ma nee dawul dog mooy lim daan bis yim daan toog du woor bariwul daanaka bu dul bis yéen xaraamal lu ca tegu rek sëriñ bi da koy woor te noonu la daan saxoo mu mel ni kon nekkul woon koo xam ne ku xeroon la ci aw ñam moom sëriñ bi waaye suñ borom a ko binde noonu nag waxoon naa ko ci ndortali waxtu wu nekk itam da daan fanaane dundal guddi gi musta nelaw guddi moom sëriñ bi mooy jëmm joo xam ni musta am néegum nelaw wala lalub tëdd musu ko am moom sëriñ bi lal sax daw ci tëdd loolu da daan jël téere yi ak alquran ji di ko teg ci kaw lal yi di ko tuur laj ko lañ musta jëfandikoo itam yomb yi nga xam ne moo am ci diine l'islam léeg-léeg mu yombal mbir wala ay mbir sax waaye yooyu sëriñ musu koo jëfandikoo moom amoon na sax yu dagan yoo xam ne yëpp yu dagan la maanaam mu bàyyi ci moom sëriñ bi lu mat fanweer ak ñett mooy li tuddee laj asmaana laj ñaar fukk ak juróom-ñett la woon kax ginnaaw bi mu yokk ba muy fanweer ak ñett yoo xam ne lépp dafa dagan ci moom yu yëpp mën a lu ñëpp mën a def waaye moom daf koo bàyyi ngir yàlla ak ngir dëddu àdduna képp buñ bëggee xam nag jëmmi sëriñ Touba ci gàttal daal sëriñ Moussa Ka daf koo melal woo xam ne mën naa ni léppi sëriñ Touba ma nga ca biir te gàtt na lool ci xasidaam gi mu tuddee boroomam dafa wax ni melo yi Bàmbaa ngi waaju xamul na digloo te roy lu jukkoom moo xam boroomam di jox aji laaj di dimbali ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy may boroomam di faj aajoo ko xam lay mbóot di seexal di génneg ruux ci tuskare jox boroomam du moy ngir tiit du puukare ngir mbir lum rëy rëy du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam du jàq du rët du jaaxle du fàtte yónneen te musta tawat lu xel ci ku dul boroomam du daw ay noon nag du yoxi ngir pexem nit du sukkandikoo ci mbam ba ku dul boroomam lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak ngëm lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak ngëm du yokki du daw di mbër mu farak boroomam du wopp ba tax mu wàññik jaamu yàlla moom Sëriñ Tuubaa du tiis ba mu tax mu wor faratay boroomam du déggug nodd ba kabar te teewul lu taw ak lu liw ngir boroomam du tab jëbe tiim du wuute mësul di maamun mooy ku nuy jiite du gàpparu bis du wéeru jullil boroomam du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj du denc alal lu may téerey boroomam du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii du lekk ba regg day mos ngir boroomam yërëm naw ndaw xamal leen yoonu baatin teral naw mag ba jébbal leen boroomam te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci dunya mësee futa gis keemam ciy moom mook boroomam dër ba ni këng nag nooy ba ni nemm nag ci wet ca am njàmbaar gu tar te ragal boroomam woyof ba ni toy yi diis ba ni gann ci ak wet lewet ba ni domm saf sàpp ak boroomam sawar tëlewut te yaatu te xër te am ngor moom sëriñ bi di tab gudul jeel lu mu am jox boroomam rafet jëf saf xorom du waxaat te réewul bari teggin ci kum gis ngir boroomam du xejj ak seen nag du ay mbokkam du jàmbur ku ñëw mu teral la digal la nga xam boroomam du boddi du ñaax du janni du xotti saatir dalay yaatal ëffal la nga mel ni doomam du matte de du jëw du jànnee du rok du siisit du rummi du mer du xool ci lu dul boroomam du xaste du dóore ñàkkul bay fayantoo du dog war maa ki bokkam mbaa boroomam du fàtte du fecce wëllëre musta war nit du tabbi du naagu yërmande ngir boroomam du bew du bajant day waaree ka waaru du jekk ba fëkki maasam ngir boroomam du reetaan nit du farfarloo du tas nit du yàqab der du tas nit ngir boroomam ndaxam jiwaay daal jukko yoneen la lamboo mënee futa lim ngëneelam yëpp wala mëneesu la lim ngëneelam yi mook boroomam loolu kon dafa mel ni sëñ Moussa Ka tënk na ko ci meloy sëñ Tuubaa meloy Bàmba lépp sëñ Moussa Ka tënk na ko waaw lépp tënk na ko waaye sëriñ bi ba tey kenn ku ne xam na ne yàlla dong la bëgg yàlla dong la mos a bëgg ci ak dundam lépp loo gis ñu ni bëgg na ko moom sëriñ bi ginnaaw yàlla da koo bëgg ngir yàlla wala maanaam yàlla ci boppam wax ko ni ko nga bëgg ko
digal ko mu bëgg ko itam wala muy loo xam ne yàlla da koo fonk fonkeel goo xam ne tax na sëriñ bi bëgg ko ngir yàlla génnul ñett yooyu rek. ci misaal xam ngeen ni moom wax na ne moom sëriñ bi man de daf koo giñ ci yàlla wax ni yaminu rabbi inna rabbiya ahab lii min shiwa wa nabi baadul ahab maa ngi giñ ci yàlla ne yàlla subhanahu wa taala moom laa gën a sopp ci lu may moom allahu rabbi min shiwa uli ahab wax na ko fu bari lu mooy yàlla yàllaa ma ko gënal man cheikhul xadim loolu sax daan wax ni mooy sama diine man sama diine mooy bëgg yàlla diine xubbu man ilayna ahmada arsala xamidan alayhi sarmada diine xubbuhu wa xubbu sikrihi wa abdihi rasulihi wa shukruhu sama diine daal mooy bëgg yàlla ak sax ci di ko sant loolu itam ahbabtu rabbal alamin diine xubbullahi ma xubbi lasi ayda xamax wax na ko fu bëree bëri wax ne man daal yàlla rek laa bëgg léppam it da koo joxoon yàlla moom sëriñ bi léppam mën naa cee misaal ci wenn baytu gàtt rek ci biir muqaddimatul amdaax dafa wax ne lahu dahira niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukkuni bayit woowu da ngay seetlu ni lépp lu mu jox yàlla rek da koy xeeb moom sëriñ bi lépp lu mu jox yàlla day mel ne da koo xeeb joxaat ko leneen lam yaakaar ni moo gën a rëy ci moom xeebaat loola joxaat ko leneen lu mu yaakaar ni moo gën a rëy loola lahu dahira niyaati mooy sama yéene yi yëpp jébbal naa ko yàlla mooy lépp ci moom daal laa koy def yéene yu sell yoo xam ni lépp ci yàlla la jëm wa ilmi sama xam-xamit li ma xam itam lépp jébbal naa ko yàlla jox naa ko addiya wa xidmati sama liggéey noonu wa ruuxi sama ruux jox naa ko wa jusmaani wa kulli nag sama lépp nag kon far naa ko jox moom subhanahu wa taala la hurti xaali yi wa ilayhi shakkani waaye sama dox bépp ci moom laay jëm foofee mooy sama delluwaay bala maa amuk dal daal damaa àgg fa suñ borom bi tabaraka wa taala te ba mu jógee la àgg nag xubbiya fillahi wa buxdi fiihi ku may bëgg itam ci yàlla lay bëgg ku may àndalit ci yàlla lay ànd ak yow lu may bañit day fekk yàllaa ko bañ ma bañ loola bihi ohaadi wa bihi uwali mooy ku may jàpp itam wala may ànd ak yow itam yàlla lay jàppe ku ma noonu itam yàlla moo tax ma noonu la ndax yàlla la noonu nga dim noonam ma noonu la ngir yàlla boo seetee itam alquran ji nga xam ne mooy waxi suñ borom subhanahu wa taala noonu la ko sëriñ bi bëggee woon ndax waxi yàlla la ci kaw suuf di melaw yàlla tabaraka wa taala nga gis mu wax lu baree bari wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi mooy yow téeréb suñ borom bi yow yaay sama soppe yow laa bëgg feneen wax na ne kitaabu rabbi lii xalilun wa habi yuhibbuni bi hubbihi kullu labib waaw wax ne alquran mooy sama xarit man di sama soppe képp ko am xelit maanaam boo may bëgg da nga koy jaar ci alquran uhibbuni bi hubbihi kullu labib bihi yuhibbuni labib ca jasbul xulub da daan wax itam ni urattiluhu ma dumtu qayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata dabba waxtu wu nekk itam sama diirub dund sama diirub may nekk ci kaw suuf du ma deñ mukk di saxal di jàngal quranul karim muy wax yàlla ji subhanahu wa taala da daan wax tax ni tartiiru sikraka xada la shaati liya wa bi ridwani suntasaati maanaam jàng alquran ci la sama bànneex nekk man cheikhul xadim loolu daan wax boo gisee itam alquran bu fekkoon ci moom ngay waxtaane da ngay jàpp ni moom dong la bëgg waaye boo seetloo suñ borom moo ko wan joxoñ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy dëgmale itam sëriñ bi bëgg yonente bi bëggeel goo xam ne boo doon waxtaan ci yonente bi day mel ni moom rek la bëgg gis nga billahi ahbabtu rasulallahi dafay giñ ci yàlla ne damaa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na fa wax ni billahi lazi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa xarakaati wa shakanaati ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sama lépp daal sama dal sama yëngu sama lépp maa ngi ko ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ahmaduna al muxtaaru xat an lii ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab mooy ki ma gënal ci mboolem lu yàlla bind moom sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xanimtu xubban mustafa wa aktafi bi saaka nu ne la ko waxee maanaam li ma yàlla jox doy na ma te doyloo naa ko ndax kuñ jox lu doy da ngay doyloo te li ma yàlla jox mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg sayyidina muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa adaahi wa raxati xanaa doy na tudd sayyidina muhammad sax maanaam moo xam damay julli ci moom wala ma koy tagg mooy sama wéttalu àdduna man cheikhul xadim ci la sama mbégtey nekk mooy leeruk sama xol ak leeruk sama cër yépp ba àgg ci wax ni damaa lab ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xarixtu fi bahri mahabbati rasul
kon gis nga Seydina Muhammad da koo bëgg ngir yàlla ndax yàllaa ko ko joxoñ weeru koor wii nag kon noonu la demee sëriñ bi dafa wax ba tàyyi ne bëgg naa weeru koor wax na ne inni uhibbuka ya shahra shiyaami bila hashin fa ahlan wa tarxiban bila xadadin yow weeru koor daal man bëgg naa la bëgg goo xam ne gu sell la gu set gu dara raxul bëgg gu sell goo xam ne dara circle raxu ci wax nag fe ne inni uhibbuka xubba saati saa talabin jëmmi weeru ci boppam laa bëgg ngir yàlla sax waaye du ceeginug dama ci am dara wala dara nekkal ma ci déedéet dama ko bëgg moom jëmmi weer wi laa bëgg wasat bi xubbika xubba saati yaa amali bëgg gim ko bëgg nag boo seetloo da ngay gis ne yàlla moo fonk weeru koor moo tax sëriñ bi bëgg ko suñ borom wax na ci xadisu xudsi bi imaamu Nasaa'i nettali wax ne ashawmu lii wa ana ajsi bihi woor koor maa ko moom man yàlla suñ borom subhaanahu wa taala te man maa koy fayal sama bopp li ci des nag malayka yi ñoo koy calculer di xam la nga ca war a am ci tiyaaba la nga ci warut a am waaye koor moom dani man maa ko moom kullu amal ibni adama lahu ila sawma fa innahu lii wa ana ajsi bihi man koor daal dama ko séqute kenn man rek man yàlla maa ko moom foofu ngay déggee kon bëgg ko sëñ Tuubaa bëgg ndax dafa xam ni yàlla da koo fonk ba àgg sax ci lu yonent bi alayhi salaam wax ne suñ borom guddi gu nekk ci weeru koor dana ci goreel juróom benn téeméeri doomu aadama yoo xam ne dañu leen a atte ba ñu war a dem sawara ñu génne leen sawara dugal leen aljanna guddi gu nekk ci weeru koor juróom benn téeméeri junni ci ay nit laa bëgg a wax juróom benn téeméeri junni ci ay nit 600 000 personnes chaque jour ci weeru koor waaye buñ demee ba koor gi jeex bis ba ca mujj muy fanweereelu guddi gi suñu borom day dajale mboolem lim mos a goreel ci li weesu lépp ci koor gi lu ne toll lay jël génn war ko ci sawara dugal ko àjjana maanaam juróom benn téeméeri junni boo ko defee ba muy fanweeri yoon dalay jox fukki million ak juróom-ñett ci ay nit koor gu nekk suñu borom dana leen seppee ca sawara nga xam ne ñoom ay nit lañ yoo xam ne dañoo naroon a dem sawara nga xam ne defuñu dara lu baax bokkut ak nag ñi yëngutu ci lu baax nga xam ne ñoom kenn du leen tee mucc ndax incha allah loolu la leen suñu borom dig waaye ña nga xam ne dañoo demoon ba nar a dugg sawara ñooñee weeru koor wu nekk suñu borom dana ci génn lu mat fukki million ak juróom-ñett dugal leen aljanna goreel leen libéré leen ci sawara loolu fonk gum fenk weer wi moo tax weer wi itam fonk gum ko fonk àgg na ci guddi gi nga xamante ni moo gën juróom-ñett fukki junni xayru min alfi shahrin maanaam junniy weer di juróom-ñett fukki at ak ñett ak lu topp genn guddi gi koo gën yàlla da koo def ci biir weer wi muy weeru koor ak yeneen nag yu bari ci daje moo tax Sëriñ Tuubaa itam xam fonk gi yàlla fonk weeru koor tax moom it mu sopp ko ci li ma yaakaar man loolu xëy na li ma wax ne yaakaar naa maanaam li ma bëgg leeral mooy Sëriñ Tuubaa loo gis mu bëgg ko rek da koo bëgg ngir jëmmi yàlla waaye yàlla dong la bëgg ak fu yàlla teg loolee fonkeel gu ko yàlla fonk wala yàlla joxañ ko ni ko bëggal lii mu bëgg ko loolu mooy tax mu bëgg ko kon mu mel ne mbokk yi waxtaan wi xam naa neex na ndax sëriñ bi moom alxuraan ak yonent bi ku ciy waxtaan day neex ak noo ci mën a waxtaanee rek bu tegoo ci xam-xam rek lu mu néew day neex kon xam naa neex na waaye dañ koy taxawal ne fii rek incha allah ba suba ci waxtu wi buñ dellusee nag mu leer nañu leer ni fi ñu teg suñu loxo mooy buñ dellusee mooy dañuy wëyal ci Sëriñ Tuubaa nag digganteem ak weer wi kon wax naa jëmmi Sëriñ Tuubaa wax naa ci lu baree bari waaye jataayub suba bi nag incha allah ngeen toppaat ñu fii dañ fi teg suñu loxo buñ ñëwee suba nag mooy dañuy waxtaan ci diggante sëriñ bi nag ak weeru koor Sëriñ Tuubaa ak weer wi waaw moom ci digganteem ak weer wi incha allah suba mooy nekk jataay bi di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu jataay bi yëpp baywul kenn di jaajëfal ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfiix di ñaan suñu borom defal na ko di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu wi di jaajëfal nag suñu sponsor yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci jataay bi ñëpp ca nekk ci biir kër gi ku ci demee ni ki nab di textile mu mel ne soxna Adja Asupen di jaay tisi ci jesner yu baax tisi fii laa fii loo ngeen soxla ci tisi rek ak lépp lu jëm ci wàllu mbirum solo rek bu ngeen fexee ba contacter leen rek incha allahu rabbi da ngeen ci am lu kawe seen jot rawati nag koor gi ñu nekk di waajal korite ak tabaski gi ak li nekk ci suñ kanam yëpp incha allahu rabbi yàlla nañ ko fekke waaye wàccaay gi daal ci lépp lu jëm ci wàllu mbirum coleen gi moom tegtal naa soppe yëpp nag nañ contacter Nabdi Textile ci seen numéro yooyu incha allah waaye di jaajëfal tam Quincaillerie industrielle Dieng et frère 3e Modou Mbacké Mar mat équipe
sëñ Cheikh Faye ak mbooleem rek mbokku taalibe yi ne ci biir yëpp rek bàyyiwun kenn ñëpp ñi nga xam ne rek ay sponsor lañ ci kër gi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal tawfiix di ñaan suñu borom suñu jotaay bu njëkk la ci weer wi ñu ñaan mu nekk jotaay yoo xam ne yu kawe lay doon yi des ci suñu kanam yëpp gën a neex ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Dareyni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.